jëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi jëmm ji mooy Serigne Saliou Mbacké borom leer gi di sëtub Serigne Bara Mbacké di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké dégg nañ benn vidéo buy circulé am ku ne Mbacké la sant di wax di ŋàññi Mbacké yi nga xamante ni ànd nañ ak Ousmane Sonko ba naan Sonko ñoom ñoo ko yaatal Touba. tey bokk na ci li nga xamante ni danañ ko laaj Serigne Saliou Mbacké tey dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi danañ waxtaanee mbokk yi bu leen fàtte ne Sonko nee na ba tey bàyyeegul meeting ba waroon xew ca Mbacké jàppaat nañu date bi te dañuy ñëwaat Serigne bi nee na ma am na déclaration bu am solo bu ma ciy def kii sëtub sëñ Bara la kilifa la te doomi soxna la te borom baatin la Serigne Saliou Mbacké dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi Serigne bi. inna walillah ñu ngi nuyu suñu kilifay diine yi di nuyu suñu kilifay aada yi di nuyu Sénégalais yëpp. waaw sëñ dégg man fi may tàmbale wax ci tey lan mooy ndey nit ñi naan kilifay diine yi wala waa Touba ñoo xajal Ousmane Sonko ci dëkk bi. Ousmane Sonko du Sénégalais wala Mbacké yi dañ jur Sénégalais wala kilifay Touba yi dañ jur ay Sénégalais. ba sëñu ñoo ànd ak ku leen neex sëñ ñoo ànd ak ku leen soob. ñoom moom seen bopp ñoom moom seen i carte bu leen neexee ànd ak Sonko bu leen neexee ànd ak Macky Sall nañ bàyyi kilifay diine ndax dëkk bi heure bu tàkkee kilifay diine la ñuy wax na dëkk na kilifa yi jóg comme que nag da tàkkagul kilifa yi kenn ku ne am nga sañ-sañu jóg taxaw wax ak waa dëkk bi. si loolu lañ nekk nag nañ bàyyi kilifa diine yi ñuy teg pression di leen wax naka su dul noonu. ndax ñoom ñëpp kenn ku ne dafa am foofu bokk kenn ku ne am nañu topp sa ginnaaw kenn ku ne am nañu si ginnaaw ñoo topp. kon nañ bàyyi yooyu. kon sëñ am na droit politique. ah waaw kenn ku ne am nga droit am nga sañ-sañu far la neex. kenn ku ne am nga sañ-sañu far la neex waaye nag ku dem ba dugg si langue politique gi na nga fexe ba lu ñu la wax na nga ko dékku. waaw waaye sëriñ moom am na droit politique. waaye képp ku dugg si langue politique gi lu ñu la wax na la neex. tey bokk na ci liñ la xamee Serigne Saliou Mbacké mooy baatin ak kurus ak faj aajo tey bëri na dongo yu jaar ci say loxo dongo yooyee tey yàlla dogal na tukki nañ ba nekk bitim réew. di liggéey di dimbali seeni waajur te ginnaaw yàlla ci yow mii la ñu dooree ñii yaa leen ñaanal ñu am visa tukki ñii ba ñu tukkee yaa leen ñaanal ba ñu am kayit baatin bi nga xamante ni yàlla suñu borom def na ko jaw tamit bëgg naa ñu xuus ci mais balaa boobu sëñ bi nit ku mën a seet nga tamit dégg naa loolu. waaw seet moom yàlla may nañu si bu baax a baax ndax képp ku jëflanteeg ñun ci seet. doo dem faneen. te képp ku jëflanteeg ñun ci seet lañ lay wax. lu nit mën a teg loxo lay doon. te képp ku jëflanteeg si ñun si seet lañ lay wax looy gis la ak loo xam lay doon. waaye duñ tattanu di wax te lu ñuy wax dañu day am fu wóor fu ñu ko teg. seet moom suñu borom may nañu si te suñu borom mooy maye. ndax moo ne inni xaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani. dee leen jegewu ma leen foo leen ma wooyee ma wuyu si leen kon seet moom suñu borom moo ñu si may bu wér a wér. ñi naan sëñ Saliou Mbacké dafa aay ci ñaanu tukki ak mbiru këyit loolu tamit gis naa ñu bëree surtout dëkk bi di Touba ñu la ciy faral di tagg. waaw mbirum këyit ak tukki loolu luñ xam la te luñ gëstu la. ndax nit ñi dañuy faral di boo ñëwee na ñaanal leen ma dañuy faral bind wala ñu jox la te mbir mu nekk bala koo nit kee def da nga koo war a xam. xam yoon wa nga koy jaaree mbirum këyit nag suñ borom dañu see may bu baax a baax képp ku ñu jëflanteel si mbirum këyit ñun dañu bëgg di jëflanteeg ñun bala ngaa dem fenn. bu defee ba nga amagul dara ñu jëflanteeg yow wala teg la si yoon ba keroog ngay tukki boo tukkee ñun ñu ko ne jëflante yooyu ñun noonu la ñuy def. waaye du caagi ne dañuy bàyyi ba mu comme ni sëriñ si def bàyyi moodu yi nekk si kaw ñu leen woo di leen wax naa nga nag su noonu ñun duñ def loolu. sénégalais bu nekk si dëkk bii la ñuy jëflanteel xale boo xëy ni dangaa bëgg a tukki ñu fexe ba nga am kayit dem tukki si jàmm ak salaam. alhamdulilah waaw. Serigne Saliou Mbacké nga ne ma ki dàq tux ki nga xamante ne mën na xëy tux paquet ak lu ko tegal nga ne ma ki dàq naan ki dàq jëfandikoo ñuy tere soo ma ko andilee mu bàyyi tux mu bàyyi naan lii tamit def nga ci ay preuve yu bëree. waaw xam nga tux nit ki day toll foo xam ne. maanaam du ko mën a bàyyeeti. nit ki day toll foo xam ne day nekk bëgg-bëggam boo xam ne si xolam lay nekk. léegi lay tax mu bàyyi ko nag du caagin da nga koy woo ne ko bàyyil tux wala bàyyil naan. da ngay am looy def ci cigarette bi buñ ko joxee incha allah fu ko xeetu cigarette xeeñatee day wàccu. waaw loolu moom dañ koy def. fu ko xeetu cigarette xeeñatee day wàccu bu dee naan tamit dana si def loo xam ne si sàngara si mu naan ko heure bu gisatee bidelu sàngara xelam day teey ba keroog muy dem. ndax mbir mu nekk nit ki bala nga ko def da nga koy xam te da nga koy jàng. da nga siy gëstu
at doo ko mën a def loola. ndax temps dafa garaaw. te nit ki waroo di jël sa temps di ko yàq si naka su dul noonu. heure boo yàq sa temps rek war nga ko yàq sa digganteeg suñu borom wala sa liggéey wala lu lay jariñ ak luy jariñ sa famille. moo tax tux ak naan moom dañ leen di ñaan képp koo xam ne am nga si naka su dul noonu incha allah boo ñu indilee rek bu soobee yàlla dana si def li ñu si yàlla may. ay coono numéro téléphone Serigne Saliou Mbacké Bara mi ngi noonu affiché képp ko ci woo rek di nga ko jot sëñ bi jigéen gu bëgg jëkkër bëgg naa tamit nga dugg ci andi ci ay leeral parce que jigéen ñu bëree bëri léegi daanaka sëyatuñu. jëkkër moom léegi li ma benn waaye doon wax nee na ma léegi xale yu jigéen yëpp dañuy am jafe-jafe jëkkër waaye jëkkër moom du dara. képp ku suñu borom dogalante nga jëflanteeg ñun fukki fan lañ la may balaa mat incha allah di nga dégg alxayri ndax maanaam mbir yooyu nit ki bala nga koo def da nga koy xam bu baax a baax. dugal ko li saxaaral ko bu baax a baax xam yoon wa nga koy jaar xam na ngay def xam mu rawaxaanam bu defee mën a jëflanteeg moom. waaye du caaga nit da lay ñëw ne la damaa bëgg jëkkër rek nga ne ko am boo demee def ko wala loolu il faut que nga xam rawaxaanu doomu aadama ba xam dafa am faru rab wala leneen lu mel nan moom. nga doog koo mën a defal pour mu gis ko pour mu mën a am jëkkër balaa man ñeent fukki fan. jëkkër moom ñeent fukki fan lañ la appal ñeent fukki fan. waaw 40 jours. nga am jëkkër incha allah. Serigne Saliou Mbacké digg naa am na benn lu mel ni genre fuddan laa ko mën tuddee parce que moom la nuróol li muy faj ci xeeti jàngoro yi bëri na te as comp nga ci joxe loolee mën nga ñoo leeral lan la ak yan xeeti maladie lay faj. waaw loolu de mi ngi nii lii mi ngi tudd barke bi. waaw lii mi ngi tudd barke bi. waaw gis nga lii nii képp koo xam ne am nga problème jafe-jafe hémorroïde wala ndoxum siti buñ la ko joxee ñetti fan lañ la may dig ñu woo nañu gis tàggu ñu ak ñoom ndax li ñuy def dañ koo mën. waaw li ñuy def dañ koo mën te duñ tatandu te lu ñu xam la ñuy def. lii nii fi mu toll nii fa ma ko jëlee. su ma la ko waxoon da nga naan déedéet te ñaankat yu bari mën naa leen ko bàyyi ba war ñu gis. amul kenn kuy xam lu mu doon. amul kuy xam lu mu doon. lañ ko composé ba mel nii nag ak liñ si def ba mel nii amul kenn benn ñaankat boo mën a wax lii lan la. te tey boo daggoon nii tey sa yaram. boo ko si defee balaa mat 48 heures mu wér. boo amee ndoxum siti boo ko defee. day génn ci yow ngay tuur ndox ak nga koy yut ba keroog muy jeex ci yow tàkk. bu dee da nga am hémorroïde boo ko defee bu dee hémorroïde buy génn la. soo ko jëlee def ko fa nga ko war a def. day dagg hémorroïde bi. si saase. bu dee tamit dafa nekk si biir boo ko si dugalee boo ko defee ñetti fan lañ la may moom tamit nga tàggoog hémorroïde bi. kon ñun xeet yooyu moom suñu borom dañu see may te luñ xam la te luñ gëstu lay doon la doon. ay coono numéro téléphone Serigne Saliou Mbacké mi ngi doon affiché moom sëtub Serigne Bara Mbacké la waaye sëtub Cheikh Ahmadou Bamba la muy kilifa di ku yàlla may. sëñ bi ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum néew kattan nekk na jàngoro joo xamante ni yaakaar naa jamono jii mi ngi tas kër yi lan moo ciy saafara. waaw néew kattan en général ndoxum siti da koy def. parce que ndoxum siti mu yàgg ci doomu aadama day dem ba doomu aadama yi day néew kattan. day dem mën naa dem tamit bay xasanal say bët. mën naa dem bay def say yaram wi ay picc yooyu yëpp ndoxum siti moo koy def. léegi nit ki bu ñëwee ne damaa néew kattan. néew kattan ay façon la koo xay ni da koo judduwaale moom yow loolu moom suñ borom rek moo si mën dara. waaye koo xam ne da ngaa dem ba si yàgg sa kattan di wàññeeku boo dee sëy di gaaw a àgg. wala du gaaw a jóg. yooya en général ndoxum siti moo koy def. waaye boo ñu ko wax boo fexee ba déggante ak ñun. dañu xool ba xam ndoxum siti la wala leneen la. léeg-léeg tamit rab da koy def. rab day nekk si nit ki da koy téye ba du mën a tax yëkkati boppam. yooyu yëpp xeet yooyu yëpp rab da koy téye am doom da koy téye am yooyu yëpp rab da koy def. léegi nag bu ñu nit ki woowee wax ñu jàngoroom li ñuy def mooy dañ koy seet. laaj ko moom ba xam ni mu koy gisee ak ni mu koy yëgee. bu ñu ko waxee si la ñuy sukkandiku wax ko ban traitement lay jël. bu dee traitement ndoxum siti lañ koy jox. ak fas gii. moom fas ki lañ koy jox. wala ak traitement ndoxum siti mi. bu dee ndoxum siti kese la. garabu ndoxum siti bii lañ koy jox. bu dee tamit day gaaw a àgg. kooku fas gii lañ koy jox. ndax fas gii. fasuk baatin la. baatin nag mooy lu nëbbu. waaw fasuk baatin la baatin mooy lu nëbbu. kon néew kàttan moom suñu borom may nañu si te yaakaar naa képp kuñ jëflanteel xam nga ne daal jëflante ñëw ñun.
waaw yëkkati fas bu baax a baax. waaw fas gaa ngi nii moom mi ngi nii waaw fas gi daal képp ku suñu borom dogal ba nga jot si. di nga xam ne jot nga si loo mus a jot daal. sëñ bi bu dee nopp diggante góor ak jigéen côté boobu tamit bëgg naa nga dugg ci andi ci ay leeral góor ak jigéen goo xamante ni bu ñuy sëy mbëggeel nga day des nga bëgg ñu bëggante ba kenn du leen mën a dëddale. waaw nopp lu tax ñu koy faral def mooy ki ñu indil. mu wër nañ ñu bëgg nga ko te doo ko wan ginnaaw ndax da ngay gis ñaar ñoo xam ne ñu bëggante lool waaye manee leen ba xàjjale leen ba kenn ku ne su bëggee bu gisee moromam day mel ne ku gis musiba naaru laay. am na si ñoo xam ne nag xàjjale bi ñuy def siw daal lañ koy def. am na ñoo xam ni si poftal lañ koy def am na ñoo xam ni si janj lañ koy def moom mooy tax nit ñi di xàjjaloo. léeg-léeg da ngay gis nit ki da nga naan kii heure moo ko gisee sama xel daal du nekkat si moom kii heure moo ko gisee dama bëgg lu jël dara xaañ ko kii nangam fekk na booba lu ñu leen def la. duñ leen def la léegi nag ñun bu suñ borom dogalee boole ñoo kooka la ñuy def mooy dañuy fexe ba listixaar ay mbiram. buñ listixaaree ay mbiram si la ñuy xool ba xam lan lañ koy defal ba mu ànd ak kooka. bu defee ñu defal ko bu dee lu ñu bind la ñu def ko bu dee lu ñu takk ñu defal ko bu dee kànnaar bi tamit ñu defal ko ndax ñun ñett yëpp dañ koy def te képp kuñ si jëflanteel di nga xam ne kii ki jëflanteeg yow ki jëflanteeg yow ak ki daan jëflanteeg yow du bokk. waaw te képp kuñ jëflanteel di nga xam ne ki jëflanteeg man tey ji am na lu ko yàlla may si lii ndax loolu luñ xam la te luñ jàng la te luñ miin la waaw. bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey muy lu jëm ci ndomba gi tamit bëgg naa nga dugg ci andi ci nekk ndomba koo xam ne du ñëpp a ko war a am te ndomba gi ndomba tawfeex la tudd liñ ko moo tax ñu muur ko nii ndax am na ñoo xam ne buñ ko gisee bu dee xale yi amagul tuut tànk la duñ am tuut tànk moo tax ñu nëbb ko nii ngir bañ ñu gis ko waaye ndomba gi lim gën mooy kuy tukki wala kuy xëccoo dara wala ku ñu néewal doole wala koo xam ne dangaa nekk ci bërëb boo xam ne dañ lay toroxal ndax da ngay gis koo xam ne day nekk si bërëb liggéey fa ay atat ñu jékki-jékki bëgg a nangu lam liggéey daal ko indi jafe-jafe bàyyi ko léegi nag ndoom bëgg nag mooy saafara sos juróom-ñaari gaw lay doon juróom-ñaari gaw lay doon incha allah képp ku ko am di nga xam ne la nga daan am ak li nga am tey bokkul waaw. sëriñ bi tey bëgg naa ñu dugg ci bayre ak wàllum wërsëg parce que côté boobu tamit dañ leen ciy faral di tudd yéen waa Guy Mbind yàlla may na leen ci lool ku bëgg wërsëg wala ku bëgg bayre. waaw fa may njëkkee mooy wërsëg man nga ne sax wërsëg ak bayre xam nga bu dee wërsëg ak bayre boo ñëwee wax ñu bayre bala ñu laa defal dara dañ lay listixaaral defal la ndax bayra kenn du ko am te amul kaaraange bala ñu laa wutal bayra dañ lay wutal kaaraange ba noppi nga doog a wut bayre doog laa jox bayra bi ndax bayre ak kaaraange ñoo ànd bu dee wërsëg nag bu nit ki ñëwee dañuy xool ban biddiw la bu ñu xoolee ba xam ban biddiw la bu defee si la ñu mën a dugal ko xalwa buñ si génnee am luñ ko koy jox mu sangoo ko incha allah balaa mat juróom-ñeent fukki guddi suñ borom dina ko ubbil buntu ba mu jaaxale sa loola. waaw loolu moom am na ñu bëree bëri ñu ko defal. waaw alhamdulilah sëriñ bi lan moo gën a gaaw ci jigéen goo xamante ni dafa taxaw ku mënta am doom. waaw jigéen gu taxaw gu mënta am doom dafa am en général bu dee wàllum olof dañ naan fibrome da koy waral. léegi nit ki ñenn ñi tamit dañ naan farotab da koy waral léegi nit ki bu ñëwee wax ñu ne man kat damaa am ñeent fukki at ak juróom wala damaa am ñeent fukki at ak juróom benn wala damaa am fanweeri at mënuma am doom dañ lay laaj ay question yi ñu lay posé sa ngay tontu ñu mën a xam yan garab lañ lay jox ak yan ñaan lañ lay defal ndax balaa mat ñaari weer incha allah di nga gis ne changement am na saw yaram waaw. Sëñ Saliou Mbacké lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw askan li ma leen wax mooy fan yee jàll damaa waxoon ci politique ñu bëree bëri di wax naka su dul noonu te nit ki bu dee dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñu bëri ñi féeteeg Sonko ànd ak yow ñi féeteeg Macky Sall ànd ak yow dafa am loo xam ne moom nga war a taxawee ndax kilifa am na ñu la bëgg am na ñu def safaan wax te mënoo di wax fee ñële tamit am nga taalibe côté bee la nga mën mooy ñaanal leen ñoom ñëpp jàmm am ci réew mi ñaanal ñoom ñëpp dëkk bi dal ndax képp ku ci gaañ kenn sa mbokk nga gaañ te police yi yor yat yi seen i mbokk lañuy jàkkaar lool ñi taxaw yor xeer seen i mbokk lañuy jàkkaar lool kon nañu ñaan ñun ñëpp dal te ñu bàyyi naxante bi ñu bàyyi caaxaan yi te dem liggéeyi te xam ne suñu borom rek moo fi nekk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh
ayco dégg ngeen waxtaan wu am solo bi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Sidi Mokhtar waxtaan na ko tey muy waxtaan wu am solo mu nekk kilifa goo xamante ni Guy Mbind la bokk bu ñu Guy Mbind nag xel yëpp dem ci sëñ Baara doomi Cheikh Ahmadul Bamba muy sët ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké di borom xam-xam di kilifa gu yàlla may ci wàllum lasraar xam-xam waaye faj aajo fal doomu aadama waaye ci wàllum ñaan yàlla ayco numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah